boobu yaa ko yoroon mi ngi ne woon ci téléphone bi waaw mi ngi ne woon ci téléphone bi kii ci kii bi laa ko jëlee ci pochette bi laa ko jëlee oto jey na ko télé bu mag bi télé bu baax bi borom micro bu am doole bi micro buñ dul sànni micro buñ dul seppi Bour News a fi ne la télé du peuple par le peuple et pour le peuple. Passer de 13 000
man damay gis après nit yi kuy taxaw di nelaw laay gis man après. donc bu ci jógee Kaolack lañ war a def Kaolack Kaolack dañuy def non mënuñu dugg su taxaw baax na
Macky Sall nit ñi tànn nañu Yewwi Askan Wi tànn leen le président de la conférence des leaders Khalifa Ababacar Sall ñu ngi nii ci oto bi. Mooy tête de liste nationale bu coalition Yewwi Askan Wi muy le président Ousmane Sonko. Fatick fatigué 2000 la am bac Fatick jóge 2000 Fatick waaye buñ jógee ci quartier yi réeruma cela signifie que rien n'a changé à Fatick malgré les directeurs généraux malgré les PCA malgré les DAGE malgré les députés rien n'a changé à Fatick ñu ngi remercier bu baax responsable Fatick yi en commençant par le coordonnateur de la coalition de l'intercoalition Mate Fodé Ndiaye ñu ngi remercier bu baax Cheikh Bitey ñu ngi remercier bu baax ñoom doyen El Hadj Diouf di remercier tous les responsables du département qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de la manifestation. Population de Fatick, l'heure du changement a sonné. Le 31 juillet est une occasion pour faire entrer le peuple à l'Assemblée nationale en votant la coalition Yewwi Askan Wi. Waa Wallu waa Yewwi voté leen pour Yewwi. Merci. Merci bien. Di remercier bu baax le coordonnateur de Yewwi
qui est avec nous, Ousmane Diouf Junior, di remercier bu baax le coordonnateur de PASTEF, Boucar Diouf, le coordonnateur de tous les partis politiques qui depuis ce matin sont avec nous. La parole maintenant au président Ousmane Sonko. guddal kaddu gi parce que li ko président bi waxee xaw naa guddi yéen ñi teew fii depuis 5 heures di xaar waaye xaw naa guddi ci minute ndax dañoo war a wéy continuer ba Kaolack tey dafa am lu ma ñaanoon waa Fatick muy waaw dafa am lu ma ñaanoon organisateur Fatick yi dañu ne woon ñu bàyyi ñu romb continuer def suñu tournée ba dellu si waat xool nu ñuy duggee Fatick ndax xam ngeen lu tax loolu 2019 dañ fee ñëw campagne présidentielle yàlla def guddi lañ fi dugg juróom-benn weer ci gannaaw ci campagne locale yi ñu ñëw fi yàlla def guddi lañ fi dugg ñu amoon yéene nag bu ñuy ñëwati ak li ñu bëgg ci biir Fatick ñu ñëw bëccëg biir kàmm ba ngeen gisee waa Fatick yëpp loolu taxoon ñu ñaanoon leen loolu waaye xam naa jàpp nañ ni ñoom bu ñu xasee ba romb dootuñu dellu si kon waa Fatick merci. kon waa Fatick lañ leen bëgg a wax rek ci lu gàtt du weesoo liñ fi waxoon yaa 6 mois ci gannaaw defe naa Fatick biñ fi ñëwee ci gannaaw tuuti dañu wax ni inauguration bu ñu mën a wax Fatick mooy inauguration mosquée Fatick te bañ koy inauguré pareegul te bañ koy inauguré ñaar moo ci am bi ci njëkk mooy ki sumboon liggéeyu jàkka ji xam nañ ko muy président Ablaye Wade ki gaawantu inauguré ko te pareegul xam nañ ko te nee na doomu Fatick la moo tax waaw léegi ñoom xanaa ñoom nag léegi ñoom ñooy famille addu kalpe dëkk ndax boo demee Géejawaay waa Géejawaay dañ nekk fa nekkoon maire dëkkul Géejawaay dafa profité ci système électoral bi ba ne surux nekk maire tey ñëw Fatick yéen waa Fatick ngeen ne waa ji dëkku fii waaye xam ngeen loolu amul solo ndax li tax amul solo mooy ñun ñëpp sénégalais lañu te sénégalais bu ne foo gis sa bopp rek war nga faa mën a dëkk ki ne nag France dëkk kooku laa mën a nangu France dëkk ndax taalibe Emmanuel Macron la kon mën nañ ne France dëkk we man mën naa nangu leen mooy dëkkul fenn ci Sénégal ndax su dëkkoon Sénégal rawatina Fatick gii mu wootewu ak Fuuta Fatick ak Fuuta du ñu mel nii kon constat boobu ñu defoon il y a 6 mois
loolu rek laay tënkee sama wax mooy gis ngeen fal ku la war a jiite moo xam maire député président de la république kenn du ko tànn ci kii laa bokkal kii moo dëkk fi ma dëkk kii laa bokkal sëriñ wala kii moo ma neex wala kii mooy andi xaalis di ma jox dañ koy tànn ci ni ñuy càmbaree nit mooy est-ce que am na xam-xam ba est-ce que am na yéene ba est-ce que ay loxoom set na est-ce que bëgg na réew mi kon ci palum député la ñu toll palum député la ñu toll ñun Yewwi Askan Wi li leen di wax xam ngeen ñan ñoo nekkoon député Yewwi Askan Wi ci assemblée bi weesu honorable Déthié Fall mii député la woon yéen ñëpp ànd ngeen d'accord ni li ko askan bi falee woon taxawee na ko ba mat honorable Aïda Mbodj député Yewwi Askan la yéen ñëpp d'accord ngeen ni taxaw na fa taxawaay bu mat honorable Moustapha Guirassy député Yewwi Askan Wi la woon yéen ñëpp dëppoo ngeen ni li taxoon yóbbu ko fa taxawee na ko boo boolee nag ñooñu ak ñi ñu àndal ci coalition muy waaye wallu ñu mun cee lim Mame Diarra Fam mun cee lim Toussaint Manga mun cee lim Abdou Bara Dolly mun cee lim keneen ak keneen ñoom Mari Ndiaye ak keneen ak keneen bañ na ba Sénégal ñooñu rek la ñu xam ci assemblée est-ce que xam ngeen député Benno Bokk Yaakaar yi xam ngeen leen waa léegi xam nga juróomi at ci gannaaw man ñëwoon naa campagne fii li ñu ñëwoon xool mooy bu leen jox Macky Sall majorité ci assemblée bu leen jël pouvoir yépp concentré ko ci loxo benn nit loolu baaxul ci réew mi leen na ci Sénégal yi dégluñu woon waaye ñoom yor nañu assemblée juróomi at defuñu fa dara loo xam ne njëriñu Sénégalais yi saaga xaste dóore trafic passeport jaay dorog ak lan bañ a voté loi boo xam ne pour jëlee fi góor jigéen la loolu mooy seen taxawaay ci assemblée loolu mooy seen bilan te loolu bilan assemblée bi mooy bilan Macky Sall ndax moom moo yor majorité kon nag dafa jot bu ñu demee nag koo wóolu woon ba dégg ko mu wor la bu dellu soité ne dénkaat ma est-ce que di nga ko dégg loolu mooy enjeu wu élection bii waa Fatick nag dama ne yéen da ngeen am défi bu ngeen war a relever xam ngeen ndax la élection yi ñu génn lu bëri ci Sénégal lu bëree bëri ci ay commune ak ay département Sénégal war nañu gannaaw Macky Sall commencé ko Casamance Ndakaaru bee nga xam ne lu am ci alal fa la ko def 5 communes Dakar yëpp dañ koo won gannaaw 5 départements Dakar yëpp dañ ko won gannaaw nga ñëw Casamance même chose nga dem Mbacké même chose nga dem Thiès même chose waaye Fatick bokkagu ci de Fatick bokk na ci département ak région yi nga xam ne tey bokkaguñu ci comme nee ngeen nag du ngeen titre foncier Macky Sall te lii xew Sénégal nag moo wax leen ko changement bi nga xam ne door na Sénégal gannaaw yàlla gisuma lu ko mën a tere yegg fi mu war a yegg kon nag ngan la waay yéen waa Fatick fexe leen ba nekk ci bokk ci ñi nga xam ne ñoo soppi Sénégal définitivement loolu mooy enjeu élection législative yi parce que dafay waajal lenn lu simple bu ñàkkee assemblée nationale doo leen fi déggati 3e mandat est-ce que bëgg ngeen ko jox 3e mandat su ngeen ko bëggul jox 3e mandat xañ leen ko assemblée nationale li muy andi
mooy dina fi andi cohabitation mooy su Yewwi Askan Wi ak Wallu amee majorité lépp lu muy defati day obligé ñëw laajte concerté ak ñooñu wala loolu du jàll assemblée nationale. ñi leen naan nag loolu bu amee réew mi day bloqué waxuñu leen di am France gi nii Emmanuel Macron gagné na élection présidentielle ñu teg ci ñaari weer ñu dem élection législative mu ñàkk ko tey amul majorité assemblée nationale est-ce que France bloqué na ma ngay dox waaye loolu avantage bi mooy day équilibrer mbir yi balaa benn nit nekk fi ku ko neex nga tëj ku mu neex nga dóor ku mu neex nga rey lu ko neex mu def loolu day jeex ci réew mi kon li ma bëgg a wax daal ci gàttal ñu nekkoon nañu assemblée bu ngeen ñu xamee yéen ñii suñu taxawaay assemblée moo tax kon buñ leen waxee ni joxaat jox te boobu ñun bëriwuñu fa buñ leen nee jox nañu majorité ñu soppi réew mi à partir de l'Assemblée nationale voté ay loi yoo xam ne dina wàññi dund gi fii nag Fatick laa nekk du ma wax ceeb cere laay wax du ma Casamance wax ceeb waaye fi da ngeen bëgg cere moom ngeen di bëgg. kilo dugub 400 kon sama jaamu séeréer yi moo yëtuñu cere temps yi waaye li ma bëgg a wax rek ci gàttal bu ngeen di joxe majorité assemblée nationale constitution nee na moom mooy voter les lois moom rek moo mën a voter loi ci réew mi bëgg ngeen ñu voter ay loi yoo xam ne dinay wàññi dundu réew mi bëgg ngeen ñu voter ay loi yoo xam ne li ñu moom ci alal muy suuf si d'abord nga xam ne ñu ngi koy dagg di ko sàcc di ko jox waa bitim réew muy géej gi nga xam ne mënu ci ñu am jën pétrole beeg gaz bi nga xam ne yéen ndaw ñi rek mënoon na régler seen problème mu emploi yooyu yëpp bu ngeen ñu voté ay loi yoo xam ne dina ko delloo si suñu loxo kon voté leen liste Yewwi Askan Wi le 31 juillet 2020 ñu ngi leen di gërëm leen sant pour sa gudd na di leen jox dox daje bu soobee yàlla d'abord le 31 waaye bu loolu weesoo yi am nañu yéene ñëw def ci tournée boo xam ne dinañu toog lu yàgg biir Fatick ànd ak yéen gën a miinante yéen préparé nag di am solo muy 2024 bu ngeen di gërëm